lu mën a tey lan nga ñu mën a wax ki nga xamante ne moom tey dafa bëgg a jiite loolu lan nga ñu si mën a ki nga xamante ne dafa ñëw si yow ne la kat dama bëgg a xëccoo nangam loolu lan nga ñu si mën a andil parce que xëccoo gis nañ dafa bëri Sénégal. waaw foofu nag balaa ma lay mun a ñaanal ci wàllu ab mbirum xëccoo nguur yàllaa ko yor yàlla moo koy dogal ci nit ki moo ko koy nomel ci at ba ak ca bés ba ak ca semaine ba te mag yi dañuy faral di naan warsek gu jotut ko xicci jox ko nit ki du gudd fan mbala du ko jig fa may tënku nag fa may basé wu mooy da ngay ñëw ma seet laaj sama gars yi ñu wax ma buñ ma waxee ne baas kii heure bi jot na nit heure am mun na jot mu am lu ko téye il faut nga xam loolu yow sëriñ bi man dama lay seetal bu fekkee yow ab liggéey moo la teree nekk loolu ma jéem koo dindi bu fekkee ne ab dafa am seytaane bu raax ci say mbir ma jéem koo dindi bu fekkee ne dëmm yi ñoo bloqué sa warsek ma jéem koo dindi su boobaa nag ma door a def li may def ci yow nga jot sa buntu boobu mais bu fekkee ne nag dara nekkul ci yow moom dama lay garanti ne la lii danga ko nekk bu la neexee nga joxe ma tuur heure boo nekkee loolu nga fay si ma am na liggéey yoo xamante ne da ngay nekk ba pare fay si ma parce que ragaluma ko parce que xam naa li ma yor mais wàllu ab mbirum nguur ak kuy xëccoo nguur ab kuy xëccoo daraja ñun dañ ciy ñaan 100% dégg nga waaw. tey bu ñu ñëwee ci benn point bi nga xamante ne bii pour jeunes yi la ndax dañoo gis jeunes yi nga xamante ne ñii dañoo jàng ñii dañoo am xam-xam ci dara dañoo déposé bay bëgg a dee fu ñu dem déposé dañ naan dinañ leen woo mais duñ leen woo akan tey lan nga mën a defal lan nga mën a baaxee jeunes yi nga xamante ni tey ñoom dañuy yor seen ay diplôme di déposé société te kenn du leen jël ak ñaata jour nga leen mën a appal yoo xamante ni ku ñëw si yow seet incha allah rabbi di nga ko bu déposé dañ koy jël. foofu noonu li ma ciy wax rek mooy comme li ma la leeralal sànq zone bi nga xamante ne da ngay déposé da ngay wut liggéey mu tëx da ngay ñëw ñu seetal la bu fekk am na nit koo xamante ne mun na déposé ñu jël ko mais dañ koo liggéey duñ ko mës a jël dañuy jël ñeneen bàyyi ko bu fekkee nit ki nag dafa am ay àndandoor yu bon it yu ne ci moom. su boobaa duñ ko mën a jël bu fekkee zone bi it mu ngi fi ngeen baal ma yéen zone yi dafa bari lu muy tàq sobe ay mbiram du gaaw kon am na yoo xamante ne loolu nekkut maanaam dossier yi mais nit ki la kon foofu buñ la seetee ba xam ne lii moo ne ci yow buñ dindiwee loolu man dama lay garanti ne demal déposé te dinañ la jël te balaa ngay dem it man dama lay naan balaa jour nangam bu fekkee ne nag loolu ngay lijjante it munul ne dama lay carrément yaay baay booy mbala yaay booy lii bàyyi ko te nga dem lijjante ji leneen parce que du ma la ñaanal ci lu am da nga ciy yàq sa temps mbala fay ci sa xaalis te doo ci gis tus bu fekkee ne du sotti moom dama lay naan lii du sa métier de bàyyi ko du sotti. mais sëñ bi dina am si question boo xam te ne dinaa si ñëw nag muy ci wàllu politique tuuti. naka nga gisee situation politique Sénégal. politique Sénégal. Ousmane Sonko Macky Sall Khalifa Sall Karim Wade naka nga gisee situation politique Sénégal bi. man daal xam naa ñaari président Sénégal ñoo xamante ne ñu ngi ñëw te yeggaguñu dinaa ci wax beneen yoon nag. sëriñ bi loolu est-ce que doo ko baaxee rek ñi nga xam te ñu ngi lay seetaan ñaari président yu ñëw. ñaari président yoo xam ñu ngi ñëw te kii day ñëw yegg ay at yu bari la nag kii day ñëw yegg wàcc keneen ki war a yegg encore. te ñooñu actuellement nii ñu ngi ci classe politique bi nii. ñooñu ñu ngi fi ñooñu ñu ngi ci terrain bi Ousmane Sonko nag xawma ko. xawma ku ko jege. Macky Sall xawma ku ko jege. ñun ñëpp ay sénégalais lañ. mais nañu góorgóorlu ci benn côté bi Macky Sall na góorgóorlu ci askan bi donte ka mu ngi def li mu mun. Sonko. na góorgóorlu te mu defaru jiwaat. na defaru jiwaat mystiquement. na defaru jiwaat bu fekkoon nag ne moo toogoon man ma toog. defaru jiwaat boobu dinaa wax lépp li ci ne mais na defaru jiwaat. kon daal da nga gis ni am na lu bari lu mu yàqule. waaw am na sax lu des am na loo xamante ne sax des na te mu ngi ñëw. am na lu des ci diggante Sonko. am na lu des ci moom ak réew mi. te mi ngi ñëw. te mu ngi ñëw. te loolu doo ñu ko baaxee doo ñu ko baaxee. déedéet dinaa leen ko baaxee après mais du doon tey dinaa ci wax. mais am na luy ñëw moom. na defaru jiwaat. Sonko dafa bëgg a nekk président Sénégal. na defaru jiwaat mun na ko nekk nag mais bu ko nekkee it. du yomb du yomb de sama waa ji. bu ko nekkee du yomb. du yomb première at bi. ba ci deuxième at bi. waaw day tar lool.
mais bu demee nag bay dugg ci 3. su boobaa day commencé di neex mais mujjantal ba it day tàng ci moom te ay xeetu wor yu bon moo cay am te ñaanal am na loo xamante ne mënuñu ko wax daal mais na defaru jiwaat bu nekkoon président tey nag. ma gisante ak moom. dinaa ko wax ne sa finition. jógal ci sa yaram. président bu xamante dafa yëg nekk président. nguuram jeexee ci moom. waxuma nguuram maanaam ñu folli ko mbala maanaam ñu foo tëddee. moom ci boppam mu jeexee ci nguur. waaw xam nga li may wax. waaw maanaam mbiram jeexee ci nguur waaw. baaxut moo tax ma ne la moom na defaru jiwaat. ab yónnante bu ñu yónni. jeexalut yónnanteem ñu rey ko. mos nga ko gis. ab yónnante bu ñu yónni. waaw yónnanteem jeexut ñu rey ko. est-ce que mos nga koo gis. loolu am na amul de amul loolu xamoo ci lu bëri. xamoo ci lu bëri. mais am na yónnante boo xamante ne yoonam te jeexut. ñu rey ko. mbala am na yónnante boo xamante dañ koo yónni. mu dem ba maanaam mission am nu mu demee woon. ñu am ña ca dugg. yàlla jël ñooñu effacé leen jël yónnante boobu teg ko ne. kon moom na defaru jiwaat. parce que bidéom dafa méngoo ak loolu. tey nag lan nga ñu mën a wax nag ci ki nga xamante ne moom moo fi nekk ndaxte ñëpp ñu ngi naan 2024 troisième mandat day am ñi naan da koy def ñi naan duñu ko def ñi naan dina am du am ban jàngat nga ñu ci mën a andil. non wàllu 24 xam nga wax naa la sànq bu fekkee 24 la. 24 boo ko xoolee ñaata la lay jox 6. du la jox 6. 6 waaw 6 mooy yoon day génne day dem Macky Sall. day dem 24 day bàyyi. day bàyyi. 24. non day bàyyi parce que yoon la 6 la 6 day bàyyi 6 mooy kuy génne kuy dem day dem. bu neexee day dem bu naqariwee day dem bu buggee fi toogaat it. day dem 6. daf la jox 24. 24 2 la. dégg nga li ma la wax. 2 ak 4. 2 ak 4 boo ko moyee 2 la lay jox. su boobaa day metti lool. parce que doo fu mu taxaw. mooy góor ak jigéen ñooy takku. te su boobaa leneen mooy xew. day tar. te su boobaa ñaari mbir ñooy am. takkandeer yi. ak civil yi. parce que 2 la. te 2 yi ñoo fi am. takkandeer ak civil. takkandeer ak civil fu ñu jaxasoo nag musiba la. parce que 1 moins 1 boo ko fi 0 la lay jox. kon su boobaa musiba mooy am. kon loolu noonu la ma ca gis day dem. gisuma ca leneen. day dem. moo tax am na leneen tamit mbokk sëñ bi loo xamante ne moom faaw ñu laaj la ko te xam naa ni loolu moom faaw nga dimbali ñu si mooy équipe nationale bu Sénégal moo am ay wax yu bëri yoo xamante ne dañ ko siy wax. Sénégalais yu bëri am na si ñoo xamante ne daf nañ ay sorte ne équipe nationale dañ koy liggéey mu bañ a jël coupe te ñi koy liggéey ci Sénégal gii la nekk est-ce que coupe d'Afrique bii ñuy ñëw nii gisal nga Sénégal mu dem fu sori. waaw xam nga loolu jotagul. doonte que dañuy wax ci lu jotagul Sénégal dafa am loo xamante ne nañ ci bàyyi suñu xel ñun réew mi ñun sëriñ ñi. ñaata ay sëriñ ñooy nekk Sénégal. bari na. est-ce que mos nañoo jël ko. déedéet. ci tubaab yi am na ay sëriñ. tubaab yi am nañ ñoom dañuy def vision. mais du comme ñun nu ñuy defee. te ñooñu dañuy jël coupe te ñun mënuñoo jël coupe. on se pose la question. ci xel lam nangu. te pourtant ñooy football Europe. am na ñoo xam ne ay doomu africain lañ. am na ñoo xam ne ay doomu sénégalais lañ. comme Sadio Mané. ak ñeneen ak ñeneen. te ñooñu ñoo nekk foofu fort di dugalal tubaab yi. te ñoom seen réew bu ñu xewlee mënuñoo indi. kon loolu ci ñun la mooy comme li nga laajte. ci wàllu liggéeyante bi boobu ngay wax noonu moom laa lay dëggalal ne mu ngi fi. mais parce que bu fekkoon ne ñooñu mënul comprendre mooy nit nan nga mënee nekk sëriñ di liggéey sa dëkk pour ñu bañ a jël coupe loolu c'est que ñi koy dégg ñëpp loolu nan la ko nit mënee comprendre. déedéet du question nit ki day liggéey pour Sénégal du jël coupe déedéet demeewul noonu dama la ne la. sénégalais bi doomam mu ngi football Europe di dugalal waa Europe. waaw ñaata ay seeni doom. te ñun bu ñu xewlee ñun Afrique ñun sénégalais. mënuñoo jël coupe. xam nga lu tax. kee dafay jouer ak tubaab yi. tubaab yi taluñu fu ñu koy liggéeyee. mais kii épique bi ñun ñoo ko bokk. benn kilifa bi moo fi nekk. ñun suñu réew la ñuy liggéeyal. mais joueur bu nekk da nga am cumukaay. kon bu fekkee ne yaa ngi ci épique bi. surtout ci joueur yi laay wax. bu
bu fekkee yaa ngi ci épique bi ngay football may football. ah. comme exemple xoolee ko ci ñun sëriñ yi rek ñun ñoo war a mànkoo jàppale suñu réew. te sëriñ bee day kontar kee day saboté kee day diingat kee. te ñun ñoo bokk liggéey bi. kon yow da nga koy jëlee exemple foofu. kon joueur yi bu fekkee ne dama wax ne Sadio Mané mooy sama footballeur keene diw mooy sama footballeur keene Diaw mooy sama footballeur. sëriñ bi ci boppam joueur bi dafa am sëriñ. yow nga ne ban poste ngay joué ren diw de nee nañ ñoon moo toog ci baa mi xam naa bu ma yéexee mooy jël sama place. mbala épique bi ñaata la yow kan moo la jaaxal ci épique boo xamante ne benn côté de lay coincé nga ne diw de moom xam naa ne moom mbiram moom mooy loolu. mun la kon léegi nañ xool nu ñu mun a def ci moom yow ñu jéem laa fësal. kooku am lu mu jéem ci kooku it sëriñam boobu. am lu mu jéem ci kee. kon ñun ñoo mystiqué suñu bopp. kon liggéeyante bi am ci biir moo bëri ba nga xamante ne day équipe bi. voilà loolu kese la mais du leneen parce que man football duma ko seetaan. parce que aw ma temps am. mais est-ce que sëriñ bi tey équipe nationale tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa fédération bu ñu la seetsi woon tey jii nii mën nga leen jàppale ci équipe nationale ba ñu andi fi coupe. en condition ma gis ne mun na nekk parce que lu munut nekk man du ma ci ñaan te lu ma xam ne bu ma ci dugalee sama loxo mënu ma ci dara. parce que am na loo xam ne mënu ma ci dara. du ma ci sonn xam nga lu tax. benn mbër mun naa ko garanti ne da ngay daan. mais full personne. mënuma leen garanti parce que kenn ku nekk xaw ma ndax bu ma ko joxee lii dina ko defee ne ma ko waxee. te tey boo xoolee épique Sénégal bu ñuy dem football yi. dañuy yóbbu ay sëriñ. dëgg la pourtant nekkul ne sëriñ yooyu mënuñu de. parce que ñooñu dafa am lu ñu desee xam lañ desee xam mooy maanaam ñooñu ñu àndal te mu ñu ñoo indi coupe. am na ñoo xam ci biir épique bi. dañuy def loo xamante ne méngoowut ak ñaan. kon du baax. xoolal exemple bi ma lay jox. buñ gañewaat dégg quart de finale. ñu gañe ñu. xamoo lan moo ko waral. parce que quart de finale saa yoo fa yeggee. ñenn ñi ñu ngi ci ay caaxaan. ñenn ñi ñu ngi dund loo xamante ne li yàlla xam doy na. kon est-ce que bu fekkee sëriñ bi mu ngi tuur di béjjën di reen di sunguf di génnee sarax du ci mun tus parce que yaa ngi def loo xamante ne yàlla andu ci. mbala yaa ngi def loo xamante ne sëriñ bi ñaan digalu la ko. ngeen baal ma tuuti ma amaat beneen point boo xamante ne ma wax ci tuuti rek dafay ak gis ñoo xamante ne dañuy wax ne ñii ñaan asaraar mënuñu mbala ñii ñaan fétis surtout man damay ñaan ci alxuraan. mais da ngay gis ko am dañuy wax dañuy saboté sax ñu naan alxuraan dafay yéex de alxuraan yéexul de. alxuraan ak a gaaw comme ni ngay waxee ne fétis daa gaaw alxuraan dafa gaaw mais xam nga lu tax. jeunes ñi léegi il faut que ñu xam ne jeunes yi dañoo naqaree ñaanal. jeunes ñi léegi jeunesse bi léegi. dañoo naqaree ñaanal. li tax jeunesse bi naqaree ñaanal mooy tey da ngay dem ci sëriñ buy bind alxuraan. mu bind avant muy commencé. kun bismillah mu bind ko. bind aaya jox la ne la lii nii nga koy sangee lii ubbeekuwaay la. kooku ñëw jour ba nga ko joxee sangat ba sangu na ko ca ëllëg ba koo xamante ne du jabaram seet si na ko mu sëy ak moom. kon est-ce que sangat boobu baax na dëgg la loolu sobe la di. te alxuraan bëggul sobe parce que yàlla moo ko wax. dëgg la kon ki nga xamante ne mënu sax sangu janaaba yow sëriñ bi xamoo ndax mun na ko mbala mënu ko. yow nga bindal ko ay xaatim yu lu jeex jox ko ne sangu ko mais bu ko sanguwee du jëriñ dara. bu yàggee day naan sëriñ bi xamul dara fekk na du ci sëriñ bi ci moom la. dégg nga. kon côté boobu loolu laa ci bëggoon ab leeralal. mais nag question bi nga xamante ne moom laay tëjee sëriñ bi bi actualité lamb la. xam naa ni am na si yoom dañ sax doo si nangoo sori. mais sëñ bi Ama Baldé Modou Lo. waaw combat la boo xamante ne dafa mystique lool jàpp nañ ko le 25 décembre incha allah combat boobu ban jàngat nga ma ci andil. combat Modou Lo. Ama Baldé. Ama Baldé yàggoon naa ci wax. boobu maa ngi Maroc comme combat Eumeu Sène bi mu amoon ak Bombardier. ma ne leen Eumeu Sène dina daan mais waxuma ko toog di koy wax ci média. ñi ma dekkal laa ko wax. bi combat bi ñu koy wax moom mu ma fekke Maroc ma ne li ma gis. li ma gis ci Ama Baldé laa ko gis. man awma mbër man awma mbër mais li ma gis ci Ama Baldé laa ko gis li ma gis ci Ama Baldé mooy dama ne xam nga sakket am na sakket boo xamante ne dañ koy defee genre garabu kuuni lañ koy defee ma ne man gis naa Ama Baldé muy bëtt ci sakket di fay dugg te sakket yooyu mu dugg dañoo dëgër
ma ne mu génnul ci saket yooyu. Modou Lo du ko daan. mais bu fekkee Modou nag xam na ca saket ya Ama dugg. bu ko génnee daan ko. foofu laa mun a yem. foofu daal junj nga si daal. ku am xel. bu xalaatee dina xam li dina xam dëgg la. saket laa gis Ama Baldé dugg ci. tëju. mais bonn ba dafa des. fatul bonn ba de. dafa des. bu fekkee Modou am na sëriñ ñoom mun nañ gis maanaam bën boobu. mu jàpp waa ji lu xati ko daan ko. mais bu ko munut. non du ko daan. tey boo ñu ñëwee si Boy Niang Tapha Tine. Boy Niang Tapha Tine moom combat boobu gisaguma ci dara. combat bi nga xamante ne nag waroon naa mu jàll muy diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier revanche. man de Balla laa bëgg mu daan. waxeewuma nag ne loolu laa gis moom laa bëgg mu daan parce que jàmbaar la. te gis nga képp kuy takk ngemb. ci lamb ji. Balla Gaye mbër la. parce que arbitre bu sifflé day ñëw sa kaw. te dara mënu koo tere mu ñëw sa kaw. waaye Bombardier gars yi nee nañ ay nit la de. ay nit la mais. waaw mu jooju daal. après dinaa ci wax. baax na ñu bàyyi la rek nga joxe sa mot de la fin. sama mot de la fin mooy di ñaanal jeunesse yi di ñaanal adduna bi di ñaanal réew mi yàlla na fi jàmm yàgg te sax. yàlla may zone yi ñu nekk ay mag yu am sutura. yàlla yokku fi yokkute. gudd fan. tawfiix dëkk bi naat. coono yi wàññeeku ñi nga xamante ne ñoo jiitu yàlla yërëm leen xare leen arjana. ndaw ñi nga xamante ne nekk nañ fi yàlla sàmm leen. di ñaanal ñëpp di ñaanal it samay waajur di ñaanal samay famille di ziyaare it samay